Bitangu Purchase tangu your kan la tracks boy. today. Mojola. Bitangu tangu kan la boy. Spirit. Bitangu tangu kan la boy. Narapi. One way style kill the boy. Daji gidi wicce ay salam kim way. Yow tey mu saf duñu maye toog dañuy ŋànk xëtt tax dere toog ñoo fi teew waxal féegi topp bul xëccoog ñun fee fexal topp. Hey bu nekkoon am na rab ñuy taxul ñuy wax foog moog joo esprit nar bii foog seen rab seen ci nu mënul bax parallèle ñaay dañuy ñëw dugal bii. One two three ñu ngi kee el siri dañuy ñëw jël dem bul ndey esprit ama dul moo joo nara fii esprit ku ñu topp si ko biir dañu lay ndey di. Hey taju gi salam kem dal seen kaw pare lépp pare fépp na xaj yi mbaw bu dee mu ngi baax rek ni nga rang mi gaaw papa booy ni nga ngela bul daw. Tuutee da nga duutee dara duutee ma ñamal la tuut dem capp daa tuut leen daajo ngi gis lay bu jegee ñu ping pong faale wu ñu king kong jam lañu si hey ndong. foog esprit jeex na doo taw fri taju gi salam kem wàcce teg neen tri sa yaay bi la tàggoo rek ñoo ko iri wan too tiri rek ñun toj rek diri. ngeen fi def la mën te gis kuy jàpp jaan doo faale jiit dàkkatul te amoo fit boy naa la fokk ba fokk kuy sa njiit sam bopp ma yem tax lu ma yem di raar seen rab lu tus dem leen dolli taar muy naara fi moo joo kenn nekk ne ak esprit muy soma tegaleen ko def putain. Yow xam nga ne Kaolack king bi ñu la ndeem dem na ba Dakar te xam nga ne faale wuñ kenn moo jooy esprit nar bi kat si ndeem jógal sa baay toog nangul ma lii putain. bu dul woon dëkkuwaay foog ndey kër gi geng. yaa dañu fële keel siri dugg gaal seen fépp suñu soo ngay dégg am na wërngël këram naara fii basta ton rap sappi esprit benn flow non dañu sappi. waxe mag fu na àll day guddee bi waxe xale ne nga tadu naa jee foog nar fii sa fara sa ay mbib ak say wang normal nga man kii bu raga di saaga daan ne ci kër gi foog say kram nga may sax nar fii foog ml bi ñaata du wat rof lay baaraam ba sa diwaan. oh my god san dëgg ndey waa kat leen ñoom ñëpp damay laal seen waay yow damay waay seen dëgg